Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk chers internautes bàyyi xel ci Salam TV ak 7vision TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak salaam. tey mbokk yi ñu am mbégte ñëw fi nga xamante ne miin ngeen fi wala ñu ci ëpp miin nañu fi dañu faral di gis ñu doxantu ñëw ci béréb bii ngeen jàkkaarloo tey ñu seet si jenn waay joo xamante ni kenn dootu ko présenté muy oustaz Abdoulaye Sène ñu gën ko xam ci chaîne l'Ikhlas ñu waxtaan ak moom ci naka lay xeetale jaam ci wàllu wér-gu-yaram ci li ko yàlla may incha allahu taala waaye itam waxtaan ci mbirum rab waaye itam waxtaan ci yenn xeetu produit yi nga xamante ne am na fi te mu am njëriñ lool ba ñëpp di ñëw di ko seet fii ci réew mi ak biti réew léegi ndax jéggi nañ frontières yi ñu ngi fépp à travers adduna gi yëpp donc dañ leen di bàyyi rek oustaz Abdoulaye nga nuyu ñi nga xamante ñoom ñoo lay seetaan asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Abdoulaye Salaam ñuy fay nuyoo ña waaye da nuyoo ko ziyaara mboolem ña nga xam ñu ngi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ci seen yu am solo yi rawatina Salam TV ak 7vision TV ni ñaan suñu borom subhanahu wa taala tawfiixal ñu ba yéene gi ñu am ci matal lépp rek muy njëriñ suñu borom katal ñu mën koo defee niñ ko bëggee woon wala nu kawe njort bismillah. oustaz dañuy fàttaliwaat rek Ikhlas bi dañu koy laaj lu bëri. Abdoulaye Sène Ikhlas lan moo waral Ikhlas bi. mu mel ni lu am solo la Ikhlas di qul wala ahad pour ñuy seetaan ñenn ñi mën a xam da di saar boo xam dama ko bëgg lool. yeggoon cee sonne nag. di ko jaar fu ne. dama dem daal ba mu àgg ma foo xam ne daal dinaa kontaan lool ci suma déggee Abdoulaye Sène l'Ikhlas. ndax l'Ikhlas mooy mboot bi mooy secret bi liggéey bi. waaw soo xoolee nag adduna yëpp l'Ikhlas la ci l'Ikhlas la war a sell ndax l'Ikhlas mooy sellal. te gis nañ si lépp bépp jëf joo xam ne àndul ak sellal. daanaka fënd lay doon rek. dayo gi daanaka la nga ci woon am ci xiiwal ak tawfiq doo ko am. kon sellal moom mooy tax nga am jot bénéfice su jëf-jëf. tey oustaz bu fekk la ci béréb bu sell gii nga xamante ne. oustaz fii ngay dalal gan ñi rawat nañoo xamante ne dañu am natt. xamante ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen ko teg. oustaz naka ngay liggéeyee ak gan yi nan ngay dalalee gan yi fii ndax naka la gan yi di def pour ñëw fii ndax day jafe ci ñoom. wala oustaz dafa nekk koo xamante ne par téléphone rek lay liggéeyee. naka lay demee oustaz. mu mel ni wax yu fasantikoo la bu ci ne. tawarkaat dinañ ci andi ak leeral. Abdoulaye Salaam suñu mbir jafewut même ñëw bi fii jafewut ndax toujours rek ku woote même soo jotul Abdoulaye Sène di nga jot ndawam loo xam ni dina la teg ci yoon. waaye itam lu ñu bëgg wax rek mooy ñi nga xam dañ fi ñëw lu ñu njëkk a def mooy xam ni ñi kat suñuy naataango lañ maanaam suñu mbokk lañ jox leen seen wàccuwaay bu mat sëkk te mooy dalal leen ci yaakaar gu ñu am ni xëy na suñu demee fii ay léewén suñu aaju dina faju suñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy nangu leen loola maanaam dalal leen ci jàmm waaye ànd ak yar technique gu mat sëkk goo xam ni dinañ leen jox seen wàccuwaay ba njëkk ma lay liggéeyal sax da ngay kontaan ndax day fekk wàccuwaay bi ñu war a jox doomu adama lañ leen njëkk a jox su ko defee nag soo ñëwee nag ñu xool yan mbir la ñuy jaar maanaam lu ñu war a jëflante ak yow ñu dal ko jëflante yow ci anam goo xam ne anam gu suñu borom gërëm lay doon. ñu fàttali yéen a ngi seetaan Salam TV 7vision TV. oustaz. ñu fàttali rek fii ñu ngi Tëngéej. cité Gabon. fii jumaay xeer. pour que foo bëgg a ñëw rek boo ñëwee ba juuti gi. boo wootee rek ab ndaw dina la jël si. wala nga woote ci 77 112. 16 27. 77 112 16 27. voilà donc loolu mooy numéro oustaz Abdoulaye Sène l'Ikhlas. oustaz liggéey bi nan lay demee oustaz day seet wala oustaz day mocc oustaz lan mooy liggéeyam dëgg-dëgg liggéey bi lan la dëgg-dëgg. macha allah mel ni ñuy sóobaat ci liggéey bi
oustaz Abdoulaye Sène du seet oustaz Abdoulaye Sène du gisaane waaye ci tënk daal léeg-léeg nag mu am loo xam ne yëg-yëg lay doon ci ñun nga xam ne dañ koy jëflante kan nga xam ne ndeysaan moo ñu seet si wala ku ñu woo li ñu bëgg wax rek mooy dañuy bañ a dugg ci yeneen détails yoo xam ne maîtrise wuñ ko te xam lépp amut comme yàlla am na loo xam ne may nañu ko ba ñu téye ci ñu jàpp ni ñun suñu loxo la ne dañ koo doylu lool donte doy amu fi ni ko sama professeur Massamba di waxee waaye li ñu bëgg wax rek mooy dafa am pàcc boo xam ni dañ koo bàyyi beneen ñeneen daal waaye la nga xam ne nag mooy wàllu faj bi nga wax suñu borom bindaluñ ci bari waa ne ñoo xam ne ñu ngi fii ñëw waaye ñu ngi sant yàlla tabarakallah daal ca la nga xam moo leen taxoon a jóg. waaw oustaz ñu gis ne tam oustaz ak liggéey bi ngeen di liggéey faj seet bi dox na lool mën nga fi toog di seet am ñu fi ñëw di seet te koo mi day gën a dugg wala yow loolu yow yaa ko choisir. waaw maa ko choisir ndax dafa fekk ni xëy na am na lu ma ci mën a faram-fàccee am na benn kuréel goo xam ne mën nañ gis nga dama leen di attaqué comme damay bañ a tooñ nag. te am na leneen lu mu ci mën a wax ci question bi lu bëri. mu bañ a dugg détails yooyu daal di man du ma seet. yow daal am naa waaw ñëw indi jàngaro. mu ngoog nit ki day ñëw ni man kat sëñ Abdoulaye Sène lii mooy sama aajo moo xam wàllu rab la moo xam cat la moo xam liggéey la moo xam dafa tëju moo xam hémorroïde la moo xam prostate la moo xam nerf sciatique la xeeti demee noonu soo ñëwee dañuy njëkk li ñu njëkk def mooy kontaan ci lan nga indi ndax dañ koo xam dañ ko maîtriser. amaa nag soo ñu indi la leneen loo xam ne xamuñ ko ci tàng-tàng lañ ne loolu kat xamuñ ko duñ ci ñaan ndax maîtriser wuñ ko waaye la nga xam ne mooy suñu yëfu boobu soo ñëwee soo waxee ak ñun rek dañ lay expliquer loo xam ne dañuy xam ne kii xam na la muy wax te maîtriser na ko itam. maanaam nit ki bu dee dafa jóg uniquement. ñëw ne oustaz man kat dama am tawatu hémorroïde. yow boobaa day ñëw fekk na loolu moom am na tege na. waaw tege na waaw. nit ki ñëw naka noonu ne la dama am feebar boo xamante maanaam day mel ni télé. day fekk yow tam loolu. loo tege am nga expérience boobu noonu. léegi ñu ñëw ci beneen feebar boo xamante ne jaaxal na askan wi mi mbiru rab. ndax bari nga li ngay dalal ñoo xamante ne. waaw loolu nag ñu ngi am jàngoro boobu. loolu nag may xalifa gi. yaay waaw may xalifa kullu kuy faj rab instant yii nii maay seen xalifa. loolu xam ni maay seen xalifa. ma sama maay seen xalifa. c'est que li tax may wax maay seen xalifa ñun nit ñi xëy na duñu comprendre mooy que ni suñu borom def ma cee may lu kawe sama njort ñii yeew nit indil ma ko. ma ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba mu jóg wér sol ay dallam ay yéreem di ànd ak ay mbokkam. nit ñëw ne man ta wax raba ko téye ñu ñaan yàlla bu ma wax mu am ay mbokkam di dem nit ñëw ne kat mënta gis ndax rab yee ko jàpp. ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba loolu dañ yooyu nag su ma koy gis te gisuma ku ma raw ca loola moo tax ma ne gisaguma koo xam ne moo man ci faj rab loolu moom beneen mbir la loolu moom sama loxo la ne waaw bismillah waaye oustaz rab dafa nekk feebar boo xamante ni xëy na dafa am anam yoo xamante ni ñoom nam lay dikk nit ki ndax rab mën nga leeral askan wi yan ak yan ñooy mandarga nit ki pour moo xam ne dafa am rab mënee su ko lim ndax bari na waaye mën nañ ci tënk rek ngir ñu bëri mën cee def ab njàngat mooy que ni am na ñoo xam ne ci naan rek naan waxo bismillah rab dugg la ci am na ñoo xam ne ci lekk am na ñoo xam ne da ngay tiit rek mu dugg la ci am ñoo xam ne dañuy mer gis ngeen sax am na ñoo xam ne saa ñu meree rek daan am ñoo xam ne saa ñu tiitee fan la leen di rab yi dugg ndax rab bi su fekkee nit dafa am ñoo xam ne suñu tiitu rek rab bi du ko mën a dugg waaye su ko tiitee rek nit ki xam ne faible na nekkatul maanaam nu ngeen ko waxee nekkatul nit ku normal léegi da koy mën a dugg am ñoo xam ne ci tànk yi la leen duggee muy baaraamu déj yi baaraam yu mag yi am ñoo xam ci ginnaaw gi am ñoo xam ci dënn bi kon fu ne ak rab bi rab dugg ci yow ban buntu la mën a duggee ndax am na côté yoo xam ne du fa mën a duggee waaye nag su duggee ba pare yenn signe lay def mu mel ni kon looloy question bi sax nag signe ya mu njëkk a def mooy am na ñoo xam ne suñu rab duggee la ñuy njëkk a dañuy yëg ni yaram tàngaay boo xam ne daawuñ ko yëg ñenn ñi yëg ni seen fit bi kat day tëf-tëfi ñenn ñi di tiit ñenn ñi yëg ni am na luy dox ci yaram yi ñenn ñi di mer une des trois mu mer gedd ñenn ñi di xalaat yu doy waar ñenn ñi di gént di sëy ñenn ñi di xalaat yu bon yoo xam ne duñ ko sañ a wax ñenn ñi nag yooyu yëpp du ca ne mais dañuy feebar moo xam biir bee métti moo xam bopp bee métti
moo xam loxo yee métti ñu tuddee ko ngelawu shayatin gis nga ñu bëri di wax ngelawu shayatin kon junni shayatin su duggee rek ngelaw lay duggee moo tax ñu wax ngelawu shayatin loolu nag nit mën na koo def ni waaye junni shayatin dina taw rek fas yéene yàqal nit ki dugg ko ci anam googu waaye nag mën nga dem ci nit ki mën na dem ci njabarkat yi aussi def ay mbagaasam junni shayatin bi ñëw dugg di def yu mel noona mel ni rab la te fekk d'accord jinne la waaye dañ ko yebal njabar lañ ko jox dañ ko neexal voilà loolu day am kon yéen ñi day mën a jaare ci njabar waaw waa fekk nit kii voilà moo am yéeni lor nit voilà moroom nitam day jaar ci njabar nit ki ñëw ci maara ci njabarkat bi ne ko diw laa bëgg kat bu mu liggéeyati léegi njabarkat bi tuur deretam wala dafay affaire am ñu jéggal ñu léegi nag su ko defee rab bi naan loolu dem doxi mission boobu dugg kooka su xelam jubloo ci place am mu tayal bopp bi commencé métti su toogee kër ga dara du ko jot waaye xel ma su jëmee ci place bi day mel fi bi day commencé tëf fi njabar la waaye dafa xaw a méngoog rab a koy ndax suñu waxee rab dañuy jinne kon jinne shayatin dañuy def mission boobu dañ koy dox léegi ku wax rab di nga wax ay saafaraam waaw ndax tey nit ki bu ñëwee da nga koy fasal mu tàqal ko moom wala boog bu ñëwee da nga koy jox mu diwoo wala da koy suuroo yan xeetu garab nga baaxee muy ruqiya nga xam ne sunna la sax nag maanaam moccal nit ki mocc nag mën nañ ko defal ku ne moccal nit ki ba lépp loo xam ne nekk na ci moom moo xam cat la moo xam rab la moo xam liggéey la mën a dañ ci yaram yi suñ ko moccee ba pare itam duñ ci yem waaye dañ koy jox ya nga xam ne da koy jëfandikoo yu mel ni produit yi ngeen di seen xam naa dinañ ci ñëw yoo xam ne su koy jëfandikoo insha allah alamin day tax rab bi dootu am doole ndax Abdoulaye Salaam rab dina dugg nit ki nga dem mocc ko mu génn ba set wicc toogat ay jamono dugaat moo tax rab moo gën a naqari faj moo tax kuy taxaw ne benn yoon laa koy faj benn fan dina ma jaaxal lool ndax da nga koy génn tey bu mu set wicc mu dem yeneen rab yi ne koy da ngaa tapet wala da ngaa def nangam mu utal renfort ñëwaat dugaat jaxase nit ki sax pour mu bañ a faju ji wala jaxase ay mbokkam ngir ñu bañ laa yóbbu fañ la yóbbu woon ah bon ngir ñu ne kooku xamul dara kon rab man la tee nga dem faju ji waaw rab su la gañee da lay téye ba soo waree saxal su demee naa dem faju ji bët nga am jafe-jafe yoo xam ne xaalis da nga fa doon joxe nga joxe ci loola wala nga am ay gàllankoor yoo xam ne da nga xaaral bari na ñoo xam ni am naa gan bu jóge Gambi la jógee ñëw ba fii fanaan Tëngéej bët set ñu war a janoo man ak moom mu ne ma dañu ko tàggee benn mbokk moo xam ne daal mbokk mu xaw a jege la il faut mu dem ñëwaat kon day téye nit bismillah gis nañ sax ci jamono ji yaa ngi génnoon Sénégal ngir ci wàllu loolu mën nga ci dikkaat ndax mbir mi daa mel ni jege na frontière yi waaw jege na frontière yi waaye loolu xam naa yow ku mel ni yow ak Massamba ak yéen yëpp loolu ngeen doon ñaan te mooy sellal liggéey bi teg ko ci yoon ba ña nga xam ne xam nañ luy réalité dañ lay soxla ndax fii nag ku fi ne ku ne ci dëgg rek nit dañ koy xam am na ñoo xam ne ñun ñuy seetaan la ñuy def xam nañ ko wala xam nañ ko nu raw nañ ko xamee waaye ñun suñ ci sellalee rek macha allah ña nga xam ne ñu ci dëgg nañ dañ koy daal di aajowoo. kon wàllu rab moom yemul ci suñuy naar yooyu daqa daanu rab naar yooyu daqa daanu rab bi ma demee Mauritanie dañ ma ne léegi bëgguñ daal nga kii ak yooyu mais su fekkoon sama professeur Massamba mi sax waxtaan naa ci moom am na vidéo yoo xam ne daal suñ la ko woon da nga naan déedéet waaye dama ko tey woon ndax dañu la ñaanoon daal buñ ko woñ voilà kon chers internautes ñu ngi leen di jaajëfalaat rek fàttali leen ñu ngi fii Tëngéej jumaay xeer voilà képp ku fa bëgg a ñëw rek mën nga ñëw ba ci yuti gi nga woote ci 77 112 16 27 rek oustaz dina la boole ak ndaw mu jël si la wala sax boo jëlee clando boo ko waxee Abdoulaye Sène Ikhlaas mu indi la fi ñu ngi nuyu waa bokku Tëngéej yëpp di nuyu soppe yi xarit yi oustaz dañu ñëw rek ci yoo xamante ne vraiment gis nañ ko fi mu tege di ay produits yoo xamante ne internautes yi bëgg nañ ko xam ndax xam nga Sénégal nag dañoo dafa waral am loo xamante ne Olof Ndiaye mu ngi koy wax mooy weddi gis bokku ci ñu am loo xamante mu ngi suñu kanam mbokk yi lii ngeen jàkkaarloo mbokk yi moom la ñu bëgg a waxtaane suñu deuxième point bi di mboynu karité mboynu karité oustaz looñ ci mën a indil ci ay leeral waaw Abdoulaye Salaam mboynu karité di po boo xam ni dañ ko waajal ci lépp loo xam ne day gàllankoor nit ki jëm ci wàllu rab waaye cat sax nag même koo xam ne def cat moo ko gàllankoor incha allah waaj nañ ci anam goo xam ne soo koy jëfandikoo léegi da koy saafara wala koo xam ne yëg na ni yaramam am na lu ciy dox wala muy tiit wala bopp day métti wala guddi gi gént gi day jaxasoo wala mu gént di sëy xam naa suñ ko toppee day xaw a jël temps lool waaye mboynu karité daal
bépp feebar boo xam ne jinne shayatin da koo def ci nit ki moo xam rab ak yooyu incha allahu da koy daal di saafara. maanaam ngay génti wala di sëy nga yaakaar ni sax yaa ngi ànd ak comme li ñuy wax faru rab ak yooyu mu ngoog wala coro rab wala ngay tiit léeg-léeg fit bi tëf-tëfi wala nga yëg ne amul dox ci yaram yi ñëw ba ci put bi xeeti demee nam yëpp incha allah soo ko diwoo noo ko utiliser da nga koy diwoo par guddi guddi boo tëdd rek waaw booy tëdd nga guddi waaw ba pare nag léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy diwoo sax yëg ni macha allah seen der changé na ndax day defar maanaam yaram day xaw a liis quoi xaw a xam naa kon sëñ Massamba dina ci laal moom dana liisal yaram beeg yoo xam ne comme dañuy bëgg di des ak yooyu noonu kon mbokk yi am na solo trop Mboy Nouk Karité mu ngi nii ci Oustaz Abdoulaye Sène l'Ikhlas te nag doguma la am na ñoo xam ni tey Europe dañ na ne siñ bi daal mos nañu affaire bi léegi defal ñu ci temps kon bii day dugg avion wallah dañ koy paqueté day dem day jéggi moo tax ñu changé ko ci po yi ndax am na beneen forme bi ngeen ko gisee woon mais da doon tuur ak yooyu léegi ñu def ko ci pont boo xam anam boo xam ni dina mën a dem fu ne nga xam ne ki day toog rek Massamba woo ko téléphone nangam laa ci soxla nangam po laa ci soxla ñu indil ko loolu de am na solo oustaz kon mbokk yi boobu mooy Mboy Nouk Karité mu ngoog voilà woote leen 77 112 16 27 ngeen diwoo yàlla suñu borom maanaam yokk saafara gi oustaz am na leneen loo xamante ne bii de xam naa ne parfum la pour xam naa ne parfum pour taar la wala parfum pour ñëwal li ci oustaz bi Abdoulaye Salam su ngeen xoolee parfum bi ngi tudd laa taxaf laa taxaf mooy bu ragal laa taxaf waaw ndax dafa am ñoo xam ni même rabbu sayaatin ñu doon wax da leen di tiital léegi da nga toog mel ni kuy tiit wala koo xam ne fu mu nekk daal yëg nañ daal am na lu nekk ak moom wala boog bopp bi day métti wala boog day am problème mu nelaw sax na guddi gi kooku la ñuy wax ni su ko ubbee tuusu incha allah da ngay daal di gis ni maanaam loolu arrêté na wàcc na même su doon luy dox ci yaram yi day dañ automatiquement soo leen xoolee ci vidéo yi am na ci ñoo xam ne bu ñu leen laalee kii bi rek la rab bi dal di yuuxu ne xaaral ma génn kon la ne ci qualité bi moo nekk fii kon soo diwoo kat yoo pare laal lii daanaka Sénégal jëm kanam lépp loo xam ne dañu gàllankoor boole ñoom ñaar waaw di ko utiliser waaw di ko utiliser waaw tax kan xet bu neex la am ndax aussi tam booy génn yenn say dem marché wala def yeneen mën nga ko laal même cat ay cat wala ku tëjëg yooyu soo ko poussé macha allah jàmm rek ngay am laa taxaf mooy bu ragal laa taxaf bul ragal waaw bu leen ragal mbokk yi bu leen ragal ñoo leen fii laa taxaf bu ragal Karité baa ngi nii wala parfum baa ngi nii parfum baa ngi nii laa taxaf bu leen ragal benn yoon oustaz waaye oustaz gis nañ fi ay bouteilles yeneen bouteilles yoo xamante ne kar naa yii moom pour naan la wala waaw lii lañ tuddee matlabu sifa matlabul sifa waaw matlabu sifa dañoo xool ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi am gàllankoor te mënuñ sol seen daal ñëw seet si maara ñu ni ñu xëy na jaam nañ fu ne ndeysaan mais suñu borom dogalu bu seen affaire kii sotti wala amuñ jot wala boog malade bu ñu am mënuñ ko joxe gannaaw di dem fenn te mel na noo xam ne itam amuñ moyen pour di ko indi ci yow ñooñu dañuy woote rek ñu defal leen comme jox leen butéel bii ak yu la mu war a àndal ci kaw waxtaan mu naan ko lépp lu newoon ci biir nit ki am na ñoo xam ne ma Abdoulaye Salam dañuy yëg ni biir bi seen biir dafa am lu cay dox ma sàmba dañuy ñëw ba ci côté put bi wàcc yëg ni daal am na luy dox ci yaramam am na ci koo xam ne xam naa su fekkoon lu ñu mën a wane dañ koy wane da koo naan rek am lu génn ci yaram yi lu mel ni genre pat boo xam ne wan nañ la ko doy waar loo xam ne kon lii lépp loo xam ne lépp loo xam ne dafa ne ci biir nit ki moo xam ngelaw shayatin yi ndax shayatin yi suñ duggee dañuy def tooke ci yaram yi soo ko naanee da koy génne moo xam ci soj wala nit ki génne ko ci beneen anam waaye incha allah soo ko naanee yooyu day daal di seey ci yaram yi day daal di wàcc. ok oustaz kon yooyu am na solo matlabu sifa yi mu ngi nii butel bi yànj na vraiment oustaz amul dara te nag sama professeur yi sama professeur Massamba nee na léegi tey rek dañ ko bëgg a yaatal ba dañ ko xel di kii jaay ci kii waaw ñu ngi ci yoon woowu waaw oustaz lii kat moom daa mel ni moom yow mi dem ci robinet bi macha allah est-ce que man du ma dem allah def loolu lu neen ci nag ci ay ñaam butel di ko jaay lu neen ci ay ñaam kon mbokk yi mu ngi noonu matlabu sifa yi kon lépp lu ngeen fi gis rek mbokk yi xam leen ne luy saafara rek jàngaro loo xamante ni rek boo ñëwee fii ci oustaz Abdoulaye Sène Ikhlas suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalam mën na def nga taqaliko ak say jafe-jafe yooyu oustaz kon dañuy ñëwaat rek ci yeneen bagages yi ba tey ba léegi rek oustaz daa mel ni bii beneen mbir la de waaw xam nga dafa am laa taxaf parfum am laa taxaf ba tey boo xam ne dañ koy diwoo loolu mooy lan am na ñoo xam ne cata leen gàllankoor am na ñoo xam ne dañoo tëju am na ñoo xam ne dañ leen liggéey kon bii moo ci gën a gaaw nag nga xam ne su ko sangoo léegi
waxee defe ko ni comme ni ñu ko expliqué day daal di set ci yaram yi moo tax ñu indi nit ki laa taxaf durran bi luy sangu waaye indi ko laa taxaf durran boo xam ne itam parfum lay doon kon ñoom ñaar kii suy faj ci biir kii di faj ci biti. waaw oustaz kon mbir yi kat am na solo kon mbokk yi yéen a ko déggandoo vraiment ñu ngi wax mbokk yi fépp waaye na nekk nga ñëw jëfandikoo ak la taxaf ak rek li nga xamante mooy karité gi ak yeneen mbir yoo xamante ne ñu ngi fii moo xam wàllu hémorroïde moo xam wàllu prostate boo fi ñëwee rek incha allahu rabbi sa aajo dina faju oustaz kon mu mel ni rek lu ñu amoon ci temps bi jeex na lan ngay tàggatoo. xanaa di santaat suñu borom subhanahu wa taala di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan suñu borom dafa leen tawfiq ak taysir di leen woo ci li nga xam ni yàlla dogal na ñu gëstu ko ba am ci lu leer mu jarabun saxiix muy loo xam dañ ko càmbar saytu ko ba xam ni lu mën a saafara la te du lore ñu dogal leen ko indi ci taabal bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne indi nañ ko fi muy yiw rek ñu bokk ñun ñëpp lépp loo xam ne erreur la itam ngeen gis ko ci biir wax jéeg yooyu ngeen jégal ñu taxam ni al insaanu kaami amut maanaam zéro faute ñu tuddul jum amul ngeen jégal ñu ko waaye jégal mboolem waa cette vision TV ak Salam TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa jërëjëf oustaz jërëjëf mbokk yi jërëjëf suñu technicien bi Massamba ñu ngi leen di nuyu di leen joxaat dig daje rek beneen yoon fii rek ci Tëngéej rek ci oustaz Abdoulaye Sène comme ni leen ko waxee rek mën ngeen ko jot ci 77 112 16 27 bu ngeen ñëwee Tëngéej rek fii ci Juma Xeer incha allahu taala seen aajo faju mbokk yi ñu leen di nuyu bu baax di ñaan jàmm ci réew mi asalaamaaleykum